asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag maa ngi nii di def si benn émission fii ci kër Baba Alima maa ngi nii nag di dugg kër Baba Alima gis ngeen ko noonu yéen ñi nga xamante ni miin ngeen kër Baba Alima. asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey maa ngi fii ci kër Baba Alima comme ni ma leen ko waxoon sànq bi muy dugg wan naa leen bi muy dugg ci biir dëkk bi Mori Diouf mi wala doon wax moom laa toogal nii di sët ci maam Tissaar ak ci góor gi saaku ñam bi ngeen dee dégg ngay wax naan bi ñuy tabax jumaay Seydil Hadji Malick ji moo daan yanu saaku suuf fële ca Zamzam di ko indi ci jumaay Seydil Hadji Malick bi kii may waxal sëtam la Mori maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay bu yëgatil kàddu bu tudd waaw. waaw El Hadj maa ngi lay fay bu baax a baax. li ma fi indi tey mooy dama bëggoon ñu waxtaan kër Baba Alima kër Baba Alima dëkk bu yàgg la boo xamante ni buñ dee waxtaan ak sunu ay mag wax nañ ni ci njàmbaar gi kër Baba Alima am. et puis seetlu bi ñu fi seetlu mooy dañuy gis am na ay dëkk yoo xam sax am na ay jeunes yu yaafus yoo xamante ni peut-être dinañ toog bañ a liggéey lu ko mais la plupart la jeunesse kër Baba Alima ku leen xam leen ci liggéey xam leen ci am jom xam ne loolu lan moo ko indi. waaw loolu moom vraiment dañ ciy kontaan parce que kër Baba moom yaakaar naa ne def na boo xam ne yàlla def ko mag la nag yàlla def na aussi fi nekk ñëpp dañu am ak diw muy mag ñi muy xale yi ñëpp daal waaw yàlla def it bëggante am soo ko def parce que gis leen li nga gis nii boo xoolee da ngay yaakaar ne def ko programme te yàlla seede na ko ci weeru Seydina Muhammad la weeru màggal yonent bi parce que yonent bi ci programme woo kenn woowuma kenn billaahi wallaahi ñu ngi nii te sant wu ne kër Baba tey dajale bis bu ne yàlla dogal na fii lay loolu aussi nekkul seenu ñàkk fay def nekkul seenu parce que bu ma doyee di wala ñàkk fay bi demee noonu ñoom it ñu am nekk ñu am ful am fay bëgg dëkk bi aussi ñu gisit may dox ci loolu moo taxit ñoom fu ma nekk it ñu nekk fa lu nu bokk it ñu ko yëkkateendoo di dóorandoo yàlla dogal na ñoom ñi ñëpp ñu ci ëpp ay chauffeur la ay chauffeur taxi la ñi Dakar ñu nit nekk ci dëkk bi boo nee cëpp fii yaakaar naa di bala ngay am lu la neex dëgg di nga ñëw Dakar comme lu Youssou wax Dakar ga ca yoonu Badaan Wally Seck ñëw woy Dakar ga ca yoonu Faramaare ji mooy Dakar gi ci kër Baba yoonu kër Baba waaw yàlla dogal na loolu yàlla dogal aussi nit ñi di fi dajee di fi sottante ay xalaat di xalaat ay projet di fi nase di fi noccee waaw muy bërëb boo xamante ni mag ñee góor ñi jigéen ñëpp ñoo fi daj yàlla dogal na bari na ay services yu nekk ci biir yoo xamante ni ay jumtukaay la yu dëkk bi di soxla